هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورز خيار حافرون لفاضليتي وللكون ذل وهوان ay ama mbégte ak contentement ñoo ak yéen seen émission bi di jaar jaaru mag ñi di dalal kenn ci gaay waa kër sëñ Seydina Aboubacar Sakho doon xaar fii de fi ma toog ni yow laa doon xaar waaw def mi ne ko bismillah ñi may la kon wirdu wi mu ne bismillah mu ne sëñ bi taxawal ma dem yeesal njàpp bim ne ma dem yeesal njàpp sëriñ bi na ko tiimal file Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho ci tiim la ko Seydi Hadji man ndaw jox wirde est-ce que tariqal qaar samsul islam summa salatu wa taslimun jëm ci Mustafa daarul qurur mato def waay samsul islam a'uuzu billahi mina shaytaani rajim inna waliyallah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen mbokk internet rawatina yéen ñu baaxoo di suivre seen site bi di sopp Farokh TV waxe balaa ñu xuus si waxtaan bi rek ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar Mawlana Cheikh Sidi Bachir El Hadj Omar Ndaw di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla yàggal fa mu ne te may ko jàmm ak i rakam ak i njabootam di ñaanal yàlla tamit sëñ Seydina Alioune Sakho doomu sëñ Seydina Aboubacar Sakho borom caaxo téeri ñu leen di nuyu ñoom di leen ziar ak mboolem waa tund woowu ay am ak mbégte ak contentement ñëw ak yéen seen émission bii di jaar jaaru mag ñi di dalal kenn ci gaay waa kër sëñ Seydina Aboubacar Sakho di oustaz tey jii ñu dalal kenn ci waa kër googu di waa kër sëñ Babacar Sakho di sëriñ Ousmane Darame ñu gën ko xamee ci Diallo Mbaye moo am ak ñun waxtaan ci góor góor nga xam ne jël na àddunam jaay ko lépp jëndee ko Farokh waaye it rek ci kenn ci ñoo xamante ni am na sens Seydi El Hadji Omar Ndaw ñu ngi yaral boppam ñu bëggoon am ak moom waxtaan ñenn ci gëstu ko ngir xam rek jaar-jaaram ak dundam balaa ñuy aborder réponse yi il faut ñu wax ko mu nuyoo Seydina Ousmane ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyiduna wa mawlana muhammad rasulullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyiduna wa mawlana muhammad ibnu abdullah mbokk mi ñi ngi lay nuyu di la siyaara di siyaara mboolem jullit yi ak mboolem mbokki internet yi bismillah ay suñu loxo càmmoñ bi ñu am fi sama tàggkatu rasulullah bi di Seydi Nachir ñu ngi lay ziar borom baatu or bi voix d'or Seydi Nachir ñu ngi lay ziar. ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waaye di nuyu nag ki nga xam ne moom la yàlla jiital tey ci taifatul omariya mi Cheikh Mamadou Bachir yàlla na fi yàgg lool te am jàmm waaye di nuyu nag sunu sëriñ sunu xarit sunu papa sunu lépp mi Cheikh Seydi El Hadji Aliou Sakho di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te am jàmm mbooleem njaboot Seydi Hadji Babou Sakho di nuyu mboolem kuy safoo rek Sopp Farokh TV di wax ne daal Sopp Farokh TV daal ca kaw ca kanam waaye di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi tabarakallahu mooy Serigne Ousmane di sunu sëriñ di sunu kilifa tabarakallahu waaye ndeysaan di nuyu sama waa ji di Cheikh Tidiane maa ngi koy ziar bu baax nuyu ñëpp rek ziar ñëpp nuyu soppi yu baax nag. macha allah comme ni ngeen ko waxee tey di bésu leen nekk ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci weeru novembre fii ci Mbour comme ni ngeen ko waxee seen jotaay
jaar-jaaru mag ñi Seydina Ousmane comme ni la ko présenté woon bëggoon na rek gëstu sang bu tedd boobu di Seydina Aboubacar Sakho tey Seydina Ousmane buñ la doon laaj gane si àdduna Seydina Aboubacar Sakho am na la fekkee njabootam am nu mu la fekkee ay waajuram incha allah rabbi bëggoon naa nga xuusal ñu si bu mu gane see àdduna am na la fekkee ay waajuram waaw santaat yàlla bu baax julliyaat yonent yàlla Muhammad di sant Maulana Seydi Hadji Babou Sakho radiyallahu taala anhu di sant sunu xalifa Seydi Alaaji Alioune Sakho ak mboolem njaboot gi rek nga laaj koo xam ne muy Maulana Seydi Alaaji Babou Sakho juddum góor la goo xam ne ñi ngi ko wax Babou Sakho la ko baayam tuddee baayam ñu ngi ko doon wax Maam Duga yaayam ñi ko wax soxna Maram Kalat Dramé kooku moo jut Maulana Seydi Hadji Babou Sakho fan la juddoo mu ngi juddoo fee ca Saalum dëkk bu ñuy wax caaxo séeri sañ ci benn dëkk lañ foofu la juddoo ci ron ay woy juróom loolu mu nga nekk 1935 ci li nga xam ne jàpp nañ ko bi mu juddoo ñooñu jur ko ay kilifa lañ woon seen famille ay kilifa ci masa nekk ndax Maam Duga mi ko jur jàngalekatu alquran la woon ki jur Maam Duga di Maam Séeri jàngalekatu alquran la woon kon naka jekk ñoom diina dañ ko masa nàmp dañ ko masa sax waaye dañ ko masa dund kooku moo jut Maulana Seydi Hadji Babou Sakho bi mu juddoo ba toll fi nga xam ne fi la ñoo dalalee gune jàng ci juróom-ñaari at te la ko woy juróom dalal jàng bi mu ko dalalee jàng mu dem ba yeewu rakkam bu ñuy wax Mamour Xoja nga xam ne rakk la woon ci góor gi Duga Sakho sës ko rëkk te rëkk ko mu di jàngale yor daara ji di jimbale magam kooku nekkoon jàngalekat boo xam ne mboolem ko nekkoon foofu xam ne maamu ni mu mëne woon alquran kooku moo ko doon jàngal bi mu jàngee ci roon way juróom jàng ci alquran ba xam ci lim ci xam doo ko jogaat commencé téere yi di ko gëstu am na góor gu ñuy wax Bakar Fana mu dëkk bu ñuy wax Kër Modou kooku lañ wax ne moo jàngal Maulana Seydi Hadji Babou Sakho Laxdariyu mu def ab diir ku ñuy wax Bayraji Moodu Kam Maabo nekk borom xam-xam bu siwee boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam jaar na ci moom jàng fa xam-xam jaar na it ci ku ñuy wax sëñ daara moo xëdi kooku it moo jur Alaaji Sakho mi nga xam ne tey mooy imaamu muraatibu Maabo kooka jaar na ci moom jàng xam-xam jàng li nga xam ne doomi soxna war na koy jàng ci xam-xam bi ma ko jàngee ba pare ni doomi soxna yi daan def bu ko def jël xaalisam seet sëriñ bu man lasaraar mu fay ko mu jàngal ko lasaraar nga xam ne doomi soxna bu ne balaa ngay toog war ngay jàng lasaraar ba xam lan mooy lasaraar mu jàng lasaraar ba man ko xam ko maîtriser ko lool nga xam ne kum ci rawutoon ci doomi soxna yi rawoo ko ci ndax daan nañu wax ne lasaraar li mu ci xam su doon àdduna laa soxla mën nga ñëw fii caaxu soxla ma mën nga fii def weer doo ma gis su doon tabax yu gudd laa soxla konoon maîtriser xam naa ko ci lasaraar su doon oto yu bëri laa soxla lasaraar xam naa ci loo xam ne mën na ma koo indil loolu lañu góor gi daan wax kooku mooy Maulana Seydi Hadji Babou Sakho fi mu juddoo fi la jàngee fi la defee lépp demul fenn lépp ba bi moo daje Maulana Seydi Hadji man ndaw waaw macha allah Seydina Ousmane fi ñu xuusee neex nañu waaye ñu desandi rek si daaram jooju gannaaw bi mu dalee jàng yaa ngi ñuy waxal ni juróom-ñaari at la am dal jàng waaye bu ñu desee tuuti si nekkinam si biir daara ji gannaaw bu mu dalee jàng ba ni muy wàccee boo ñu soon xuusal parce que nee nañu nit la woon koo xamante ni préparé nañ ko laata muy ñëw waaw lu wér la de waaw ndax bi mooy juddu Maulana Seydi Hadji Babou Sakho bàyyi Maam Duga borom mbir lañu woon ñoom ay kilifa lañu woon
mu ngi dëkkoon a góor gu ñuy wax góor gi ma jale saaxo góor googu keroog bi nga xamee ne Mawlana Seydi Hadji Baba Sakho mu ngi war a judd balaa muy judd kooku góor gi ma jale saaxo moomu wan nañ ko ci gént ne ko am na xale bu war a judd kilifa lay doon góor lay doon mu xëy suba julli fajar bàyyi ko ca jàkka ji ñëw nuyu sunu maam Duga bi ma ko nuyoo saafu anteeg moom wax góor gi gént gi góor gi ne ko ah soxna si de xam na doom mu xam ne ndeke Mawlana Alaaji Baba Sakho lañ ko doon wax keroog góor gi mbubu la yëkkati jox ko kooku na ko ñaanal ko mu dund waaw maam Duga molle taarixam mook Mawlana Seydi Hadji Baba Sakho xam na luñ laalee foofu ci juddu gi la moom gis na ko balaa muy juddu bi mu ñëwee wax ko maam ma jale gis na ko balaa muy juddu waaye bi mu ñëwee wax ko maam Duga yëkkati na mbubu jox ko na ko ñaanal ko mu def ci ñaan ñu dund waaye nañ dem yëf yaa ngi ca kanam insha allahu rabbi kooku mooy Mawlana Alaaji Baba Sakho mu jàng ci ëtt boobu nekk ku mas a am dogu ndax moom ba mu amee fukki at ak ñeent la taxaw ne képp koo xam ne kii amel nga ma xaq baabu baal na ko képp koo xam ne amel nga baabu àq baabu baal na baabu toppatu kenn xaq lu ci fukki at ak ñeent la ko def. bu ma amee fukki at ak ñeent. la taxaw wax loolu. la wax loolu. waaw kooku mooy Alaaji Baba Sakho waaw nekkoon jàmbaar yi fàkk tëdd joo xam ne lu muy nekk gune njàmbaaram gi moom la dundee ba bi muy wàcc liggéey gaynde la mas a nekk. moom moo nekkoon taawuleem wala. waaw am nay mag yu jigéen. amoon nay mag yu jigéen waaye li bàyyam jut ci góor moom moo ci makoon gannaaw bàyyam wàccee foofu nay rakkam nu mu gën a rafetee foofu na leen taxawu leen ba ñëpp samp kër loolu def na ko ci gannaaw baayam ba ay rakkam kenn jooyut ndax loolu may wax du lu may laajte faa ko dund fekkee ko lu may seede wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa lu wér la ñuy wax xam nañ ko de te taxaw gu mu taxawoon ay rakkam waaw taxawu leen nam war a taxawee doomam la taxawoo ay rakkam wala mu taxawoo leen nu raw na mu taxawoo ay doomam waaw loolu lu wér la kooku moo Seydi Alaaji Baba Sakho bi mu defee loolu jékki ba jëmmi bis moom moo ko wax li may wax ci làmmiñam la génne dugg ci sama nopp mu ne dama jékki benn bis gént di dox ci suuf foo xam ne fu yaatu la ba sallañ bu rafet suufu sallañ beeñ amul gajj amul bant dara new fu ma da ci dox mu ne ma da dox di dox ba ci yoon ma seen benn néeg waaxu jubali néeg boobu bi ma jubalee néeg boobu dem ba jub néeg walaa dajeeg Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mu jàpp ci sama loxo li ne ma kañ dem ma won la sa sëriñ yow duma sa sëriñ ñu dem ba ci nii ba mu ne ko xubbil buntu boobu ba mu xubbee buntu ba la fa fekk Seexu Tijaan jàpp ci loxo li mu ne ba mu loolu 1935 1955 la loolu am. moom mu ngi si daara ji. waaw boobu loolu 1955 la loolu am. boobu moom mu ngi si daara ji. waaw boobu xale la boobu jàng na ba pare. samp na kër nag léegi. est-ce que. loolu 1955. mu ne mu yeewu suba teel dem ci góor gi na ko bàyyi man faa bëgg a jël wér da bàyyi ji na ko mu ne ko waaw mu ne ko ci kan mu ne ko ku ñëw wax Omar Daw mu ne ko baabu xam nga ko mu ne ko waaw xam naa ko de mu ne ko foo ko xamee mu ne ko ba mu ñëwee Mbayeen demoon naa fa keroog laa ko gis mu ne ko waaw mu ne ko ndax tàggu nga fa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko demal tàggu ko mu dem tàggu sunu maam Maram Kala mu ne ko ndax wax nga ko sa baay mu ne wax naa ko mu ne ko lu mu la wax daf na ma demal wax ko sa yaay ji na ko baax na kon bismillah mu ñëw ci baay ji na ko tàggu naa sama yaay mu ne ko lu mu wax mu ne ma daf ma ne wax nga ko sa yaay ma ne ko wax nga ko sa baay ma ne ko wax naa ko mu ne ma kon baax na baay ji yëkkati ñaari këyiti ñaar fukk booba xaalis bi ñuy dox Sénégal ñaar fukk booba këyit la baay ji yëkkati ñaari këyitu ñaar fukk jox ko na ko am lii nga def ko sëriñ boo demee mu war welu pitaalam di dawal di pitaal dem ba dugg Daaru Salaam fekk Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu xutbul kabiir bi mu ngi toog ca buntu jumaa ja di ko xaar mu dawal welo bi ba di ko romb fekk Mawlana Seydi Hadji Omar mu ngi jékki sunu maam ku ñu doon wax Bay Moot Njaay moo jur Alaaji Fan Njaay mii mu seen ko mu ngay bëgg a jàll mu ne ko Moot Njaay xool ma gune gële balaay jàll moom laa da xaar file Bay Moot daw mu ne na ko hey mu taxaw mu ñëw na ko kaay ay sëriñ
ma ne ko kan la mu ne ko kële mu ne ko kële fa ma xam bay maa xoo bay moot Njaay mu ne lii góor gi moo ma ko nettali mu ne bay moot ne ko teel kee dana wax lu mu xamul moom it mu dégg ndigal wàcc wele bi wàcc ko foofu daw jëmal si kooku fekk Mawlana Seydi Hadji Omar mu ngi jékki ci buntu jumaa ji mu ñëw agsi su ko nuyu ko siyaara ko sëñ bi sargal ko tatagal ko na ko bokki fan mu wax mu ne ko lu doon tànk yi mu yebbi yoon wi sëñ bi ne ko waaw moo ne yow laa doon xaar fii de fi ma toog ni yow laa doon xaar waaw sëñ bi ne ko bismillah ñi may la kon wirde wi mu ne bismillah mu ne sëñ bi taxawal ma dem yeesal njàpp bi mu ne ma dem yeesal njàpp sëriñ bi na ko tiimal file Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho ci tiim la ko Seydi Hadji Mandaw jox wirde aqasta tariqal qawmi Cheikh Seydi Hadji Ali Sakho nee na aqasta tariqal qawmi za bi tayammumin bi isnin li faruqin li haqqin wa batili waaye wa zaaka isaaratun lima in muqayyabin wa anta tawrun min jami rasaili keroog la ko Seydi Alaaji Umar na ko tiimal file mu tiim ma ne ko ndax yow laab nga ci maawul xay bi Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho bi muy dajeek Alaaji Mandaw booba laab na ci maawul xay bi xamul benn rasaayil boo xam ne boobu nekk na ci moom bi moo daje Alaaji Mandaw Seydi Alaaji Mandaw Sakho wirdi wi loolu 1955 la boobu mu ngi am ñaataan moom xoolal 35 ak 55 loolu ñaar fukki at ak juróom foofu lay toll bi mu ko joxee tariixa bi mu ñëw saxal ko moo ñu wax ne Daaru Salaam bu fekkee fanaan naa fa fanaanuma fa rombul ñetti fan moo ñu ko wax mu ne man bu fekkee fanaan naa Daaru Salaam rombul ñetti fan mu ñëw yor loolu di ko yëngat muy 55 ba 70 boo ko xoolee fukki at ak juróom benn ci lay war a toll foofu la jot fatul akbar moo wax mu ne bi moo jot fatul akbar yowmal jumuha yoor mu nekk ci jàkka ji booba jàkka ja ñax la jàkkaay ñax booba tabaxu guñ ko seng mu ne mu nekk fa yoor di siikër lenn ci askar yi ko Mawlana Seydi Hadji Omar joxoon mu di ko siikër ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fa yàq satan laa mën naa man ànd ak mboolem waa Badar lii góor gi moo ko wax maa ngi toog mu ne yonent bi ànd ak mboolem waa Badar fekk ko foofu ra'ayta li ahlil badri Sëriñ Diallo Sidi Aliou nee na ra'ayta li ahlil badri kaanat jamaatan mahal Mustafa turran biduni salaasili kon kay maqaamuka qad jallat wa faaqat li farqadin huwa maqaamaati rijaalin bawaasili waaye wa tilka ajibaatun wa tilka karaamatun wa tilka maqaamatun rijaalal manaasili koy Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho mu ne bi nga xamee ne gis na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci sahaaba yi kalaame na ko moom ak yonent bi sang bi keroog ca jotaay boobu kenn ci sahaaba yi teewoon kalaame na Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho ak yonent yàlla Muhammad ca jotaay ba na ko kii jox ko nangam kii defal ko nangam bi loolu amee ñi bàyyi ko ca mu saxal lool 70 71 72 73 la dem Makka haji ñu desandi tuuti si delluwaatam caaxu séeri nga ni bu nekkee ni si waxam bu fekkee ni fanaan na Daaru Salaam si ñetti fan lay toll waaw gannaaw bu mu dajee sang bu tedd boobu di Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw waaw kooku def lu muy def si moom jox ko ndigal mu delluwaat si biir loolu lu ne fekk na ko fa waaw fatul akbar dëkkam la ko fekk
fu mu yegg si yàlla it lu ci ëpp diggante bu muy dem màkk la ko fekk la ko yeggee waaw léegi dama màkkam boobu si ndigal la ko jëlee bawa ko si wasilam Seydi Alaaji Omar Ndaw wala ndigal la boo xamante ni si yonentam ba la jóge sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga Mawlana Seydi Alaaji Babou Sakho sunniyu gi mu sunniyu woon loolu man waxuma ne amul waaye mosumaay gis ko mel ndax moom nag naka jekk ko masa am fayda la ci boppam ba kum yar sax da nga amaale fayda kum jur ndax nga am fayda waaye kum yar da nga amaale fayda kooku moo ju doon wax ne diggante Baqara ak Naas yi digguma ci gisuma ci laaya buy faj ñàkk fayda moo tax jurul ku ñàkk fayda yarul ku ñàkk fayda kooku mooy Mawlana Seydi Alaaji Babou Sakho radiyallahu taala anhu mu ne bi nga xamee ne loolu am na ñu jox ko loolu mu jëlee fa ci Daaru Salaam bi mu ñëwee yor ko di ko yëngat sax ci lan bay jàng ak jàngale ci lii la ma sa sax bay jàng ak jàngale ñi nekk ci loolu ndongo daara yi wër ko rakk yi fii mbokk yi file ki nga xam ne moo ko jur muy maam Duga kooku muqaddam la woon ci sëriñ Mansour si alkabir bu Seydi Hadji Malick kooku moo li jaasaaloon maam Duga mi nga xam ne moo jur Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho xam daal kon bu mu la déggee si kàddu waaw Seydi Alaaji Aboubacar Sakho moom dafa juddu fekk baayam jokk si beneen jokk ci geneen kër mu Tiwaawan moom mu ñëw waaw yàlla won ko Mawlana Seydi kër googu mooy këram waaw loolu coobare yàlla la kenn ko ne fu sa war sax nekk danga ko jëli naw na ñooñu lool ndax Mawlana Seydi Alaaji Babou Sakho ku yàlla bind joxoon na la cër boo xam ne da ngay daf lay jox lii cër gi yëpp moom jékki def ak yàlla loolu la doon dund ñun moo ñu yar ci kanam lañ yaroo xam nañ ko moom lañ gën a xam ci suñuy way jur Mawlana Seydi Alaaji Babou Sakho bi mu defee loolu ba gannaaw baayam boobu kooku nga xam ne moo ko li jaasaaloon mboolem ñu nekkoon foofu ay kilifa amoon naa ak ñoom xalaaqa ci yëg leen ci jox leen seen cër dégg nga waaye nag teewutoon mu xam ci mu doon xam li mu bëgg ba li mu am nii mu am ko saxal daara jooju di ko jàngale ay kaangi kaang génn ci daara jooju bind kaamil nag kaamil boo xam ne dañ koy beq duñ hubbi kayit xool ko man ñenn laaj ci ñëpp bindee kaamil foofu ca daara ja kenn laaj daara ja ka fa njëkk bind kaamil doomam bi nga xam ne mooy xalifatul akbar Mawlana Seydi Alaaji Alioune Sakho moo fa njëkk bind kaamil moo fa njëkk tëri alquran bi mu tëree bind kaamil boo ko mokkalee te moom moo def ci loolu te loolu luñ ko kii luñ ko mokkal teexut dañ ko boole woon bu ñu xëyee suba teel 8 heures ñu xëy bàyyi midi la ñoo wàcc ñëw jàng suñu bind 4 heures ñu gonti bàyyi wàcc jant ba so taxal ñëw jàng guddi ba minuit la ñoo wàcc fajar 4 heures la ñu jóg ci lii lañ jàng alquran ba wëttu ko beq ko yoon nag te loolu bu ma ko doon lim mënuma koy lim ñu mokkalee ca daara jooju te loolu bu lekk moom moo ko def ci daara fekk na ay maamam ak ñeneen yoroon daara nag waaye lii moom Mawlana Seydi Alaaji Babou Sakho moom moo ko def ci daara macha allah waaw kooku mooy Mawlana Alaaji Babou Sakho macha allah Seydina Ousmane Dramé comme niñ leen ko waxee rek ba léegi ñu ngi yéen a ngi seen site bi di Sope Farokh TV tey rek si seen émission jaar-jaaru mag ñu baax ñi waaye Seydina si réew it duñu tëj débat bi mukk te duñ la laaj bay di nga doon yëkkati léegi ndax góor gu baax gi moo ko taalifoon wala waaw bay di am solo yooyu ñu doon yëkkati léegi yàlla fi yàgg lool te am jàmm Cheikh Seydi Alaaji Aliou Sakho moom moo ko noose jagleeloon ko kabir bu mag bi Cheikh Seydi Alaaji Babou Sakho radiyallaahu taala anhu sang bu teddi moom woyam yaakaar naa kenn laajteetu ko muy fii ci mul ko yaakaar naa ne siwal naa ko moom kon yàlla na yàlla dolli jàmm kon xasida bi ñu doon yëkkati moom Seydi Aliou Sakho moo ko way ak yeneen yo yu bari sax
macha allah Seydina Ousmane ma delluwaat si yow rek. ndax sang bi. benn téere bi kese. la taalif. waaw si dundam. Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho am na téere boo xam ne moom la ñu bind mu bind bëda xam dinaa samada wa salaatu bi taslim ala sayyidil basari ma daha bihi basar بعد حمدنا سمدا وصلاة بتسليم على سيد البشر ما دا بالبشر Cheikh Babou Sakho nee na sunu sëriñ bi xuus na ci géej aw wali yu dee fu ko gis mbaati woo ko gis kan soo dootu wer ma daa daaru Cheikh Babou Sakho nee na lambi diina xaw na fi toj ngir yu bees yu xew Sénégal bari diina naan dana tas waaye du tas bàyyeen Omaru lamb mag mu tim da ko caw bañu dawoon wañeeku di ñëw Cheikh Aliou nga gorog ba dootu tas ma daa daaru li ma ji i mahdiin seydil wujoo dëkka nga ngir nga moo ko doon bisu tay wóor na loolu muy xabaru xasida bango inshallah tabarakallah Seydina Ousmane xaw xuusaloon nga ni léegi waxal ñu aju màkkam gannaaw bu muy ajee màkk demam màkkam ak ñibbisam maam dafa sanc jumaa ba pare dooga aji màkk wala dafa aji màkk ba ñëw dooga sanc jumaam. ok bi mu demee Màkka aj googa fala ñaanee yàlla néegu yàlla bii di jumaay Caaxo ndax wax naa la 73 la dem Màkk bi mu ñëwee 97 la rëdd jumaa ji 1997 bi mu ko rëddee ki nga doon tabax da ko yebal na ko demal Daaru Salaam nattu jumaay Daaru Salaam ja xool ko nam mel ju mel noonu ndax roy sëriñam ak bëgg Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw bi ñëwee mu ne ko ju mel noonu tembe laa sox moo tax jumaay Caaxo ak Jet Jaaru amuñ benn différence bi mu ko rëddee mbokk yëpp xarit yëpp wëllër yëpp ñëw nañ di ko laaj loo yaakaar ndax góor gi dencutoon dara loo yaakaar ci néeg bi nga rëdd mu ne leen yàlla di bay da ci def di bay da ci def di bay da ci def ba 99 jumaa ji pare mu jullee ko bi mu ko jullee 99 ba 2010 mu wàcc liggéey Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho radiyallahu taala anhu waaye Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho kooku kabiir la woon yàlla ko boole woon ci akaabiru soofi yi akaabiru soofi yi ñooñu buñ la ko waxee ci gàttal mooy këru diine yi ñi leen fondement sëf yañ toogoon sëf boobu la Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho toog kenn la ci ñooñu te kum ci sutut sutoo ko kum ci sutut sutoo ko yow te looloo wér de kooku mooy Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho ndax li may wax du ma wax mukk lu ma xamul du ma waxit lu ma leerul te li may wax daf ma leer ndax dañoo jékki jëmi bis ñi di waxtaan ak Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho mën nañu xut bu samaan bu feeñaatoon diggante Caaxo ak Maabo jarul ma jéggi sama bunt bi léegi Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho ñun moo ñu ko wax mën nañu xut bu samaan bu feeñoon diggante Maabo ak Caaxo jarul ma jéggi sama bunti man Mawlana Alaaji Babou Sakho ñi jékki jëmi bis 5 kilomètres day manqué bi mu ñu waxee loolu jékki nañ jëmi bis di ko siyaare góor gi mu ne ñu fii ñu toog de lan nekkoon ci joxi sama baay Rasulullaay def naa ko ci seen jox yi yéen waaye mu ne ña la nekkoon ci joxu Rasulullaay mu ngi ci sama jox fi man Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho wax nañu lii jékki nañ jëmmi bis
ñun ak moom di ko siyaare man ak samay morom ci daara ji dajale sun su tuut dem di ko siyaare ak bëgg guñ ko bëggoon mu ne ñu fi ma toog de la nekkoon ci jox Seydi Hadji Malick bi mu ngi sama jox bi loolu fi mu ñu ko waxee ak fi muy wàccee liggéey fanweeri hadi man na waaw jékki nañ jëmmi bis di ko siyaare mu ne ñu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ku bëggoon góor googu la waaye ku ko xamoon la ndax li ñu liyee dafa bëri Cheikh Amadou Bamba moom Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuulillah góor gi Cheikh Amadou Bamba dafa bind illa ya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho mu ne woy woowu li Cheikh Amadou Bambay junji bu fekkee ne ñett ko xam diggante asamaan suuf kenn laaj bu dee ñaar la kenn laaj bu dee kenn la man la ñu ne ko góor gi loolum la mu ne ñu Cheikh Amadou Bamba dafa am fukki góor ak benn ci awliyaaw yi nga xam ne gannaaw Rasulullaay ñoo gën ci xeet wi xamuñ benn sëriñ bu dul Rasulullaay ñu ne ko Mawlana kooku ñoon ñan la mu ne ñu Uwaysu Maroof Tayfoor Jiiliyu Xasaaliyu Abu Hasan Xaadimu Rasuul Alaaji Omar Ndaw Xaadimu Rasuul ñu ne ko ñooñu ñun tudd mu ne ñu ay laxsu lañ mooy awliyaaw yi ñuy wax laxsu ñu pànk lañ kenn sutul leen xamuñ benn sëriñ ku dul Rasulullaay sallallaahu alayhi wa sallam mooy seen sëriñ góor googu nag Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho nañu Cheikh Ahmad Bamba moomu kenn la ci ñooñu mu ne waaye Cheikh Ahmad Bamba dafa am lu ko yàlla jagleloon ñu ne ko loolu lan la góor gi mu ne Cheikh Amadou Bamba woy woowu lam cay junj ñetti maqaama ñetti garaat yu ko yàlla boole toon moom laay junj ci woy woowu ñu ne ko ban ak ban mu ne Cheikh Ahmad Bamba maanaam xut bu samaan la woon toog ci soosu Rasulullaay da waxee làmmiñu Rasulullaay sallallaahu alayhi wa sallam xuutu yàlla dox ci diggante yàlla ak jaam ñi garaat bu Cheikh Ahmad Bamba takkoon na ko bokkoo nit ci lax yooyu fukki yooyu benn mu ñëw bokk ci moom Cheikh Ahmadou Bamba kenn nekk kenn ci ñoom ñi ñëw wax it ci awliyaaw ñu ñëw wax rijaalul xay bi góor gi nañu yént yàlla Yeesaa kenn la ci woon Cheikh Ahmad Bamba kenn la ci woon Cheikh Ahmad Bamba na ñetti garaat yii lay junj naan illa ya qaada laaw dafa nekkoon xutbu samaan bokkoon ci lax yi nekkoon rijaalu xay ñett yi li Cheikh Ahmad Bamba di junj ci illa ya qaada laaw moo naa Seydi Hadji Baaw Sakho moo ñu wax lii ba ne ñu ne Seydi Alaaji Omar Ndaw lam ko junj mu ne wërë bi xam dak yaa rahmaanu saa addabin bi yadihi bika yaa raqibu yàllaaw Seydi Alaaji Omar Ndaw ñooñu maanaam ñoo ñëpp mu wax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mooy seen sëriñ loolu la góor gi di junj foofu moom Cheikh Ahmadou Bamba ku ko bëggoon la Cheikh Ahmadou Bamba moom nag bi mu wàccee 1927 Seydi Alaaji Omar Ndaw maqaama ba mu xenoon lañ ko xeen Seydi Alaaji Omar Ndaw Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi judd 1901 1927 ñeet ko la boo fanweeri at yi matagul mu xenu maqaama xutbu samaan dox ci diggante yàlla ak jaam ñi xamut la yàllaay dogal lu mu yëgut xutbu samaan lépp luy bàyyi ko ci yàlla jëm ci jaam yi xutbu ngi janoog moom ku ko weddi nag weddi loo xamut ku ko weddi loo xamut te lu wér la wallaahi la azim ñooñu ñoo xutbu samaan góor gi nañu loolu la Cheikh Ahmad Bamba di jund ci woy woowu waaye nag moom it kenn la woon ci ñooñu lax fi yooyu Seydi Alaaji Baaw Sakho ca la bokkoon rijaalu xay bi yooyu ca la bokkoon ndax leeral nañ ci loo xam ne gisuñu ko téere mosuñu koo dégg te duñ ko déggaat te lañ ci xam kenn mënu koo dindi kenn mënu koo weddi it nag ku ko weddi loo xamut wala nga wax loo xamut te boo ñëwee ñu wax la ci loo xamut kooku mooy Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho kooku yal na yàlla fayal ñu ko dimbale nañu de kum yar dimbale na la kum jur dimbale na la ginde nañu ci saayir ginde nañu ci baati moom rek kese dong lañ yaakaar ànd ak moom mu ñu yóbbu Daaru Salaam abisam kon mi bayeli Seydi Alaaji Omar Ndaw xalifatul akbar Alaaji Muhammadu Muntaxa Ndaw tarbiyeen ci nag nàmpal ñu ci bëgg gu ma bëggoon sëriñam mu ne Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam mu datal xayaati la wax lépp lew na Seex Umaru
bul xalaat bul sikatan soo gëmul bàyyee ma ma way yàlla yàlla rey ma ci lii barke suñ sëriñ Omaru waa nañu Omar lañu ngëp dun ko bàyyi pek abadan ku ngëbul ñu dem bàyyi la doonu jot ma daa dëhru. macha allah yéen mbokk seen internet yi comme ni leen ko waxee woon ci début bi rek ba léegi ñu ngi génn jaar-jaaru mag ñi ñu feggoon a Seydi Ousmane wax dëgg fa yàlla débat bi neex na waaye temps bi mu ngi ñu bëgg a xoj macha allah Seydi Nachir yow tamit yal na yàlla wéral baat bi wax dëgg fa yàlla fi nga tibbee du ñu doyal man ku la sopp laa wax dëgg fa yàlla du ñu doyal mukk si dégg sa kàddu mais Seydina Ousmane ñu bëggoon a delluwaat ak yow si seen nekkin yéen njaboot yéen ñi nga xamante ni moo leen yar di njabootam si côté taalibe ak njabootam si côté gaño waaw seen nekkin ak moom waaw surtout mu xadam yi nga xamante ni jaar nañu si moom xam nga rek comme que temps bi mu ngi ñuy xaj te lu ñu wax lu duub si nag bi xaju si cin bi ñu jéem ko lii rek tënk rek insha allah waaw Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho yàlla daf ko defal loo xam ne yomb ndax fi nga juddoo jàngee fi yaroo fi ba xëy fekk fi baax fekk la fi génnoo loolu yomb ci ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd ci barab jàng fa xam fa xàmmi fa tekki fa liggéey fa samp fa ci même dëkk bi boo koy wër ci ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëriwul nga di ko gis waaye Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho loolu yàlla defal na ko Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho bi nga xamee ne balaa muy wàcc ñi nga xam ne ñoom la yar ay tuut tànk lañ ñun kenn lañ xam nga firnde danga koy wane kenn laaj ndax maa janoog seen caméra bi kenn laaj ci firnde gi man te jàpp naa ci ñi ci gën a tuuti ci laa bokk ci ñi mu yar jox leen tariqa bi lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci tariqa bi Seexu Tijaan doon ko joxe ci tariqa bi doon ko jox Seydi Mouhamadou Khari Seydi Mouhamadou Hafiz Seydi Aliou Aydasim Seydi Aliou Tamasin Seydi Mouhamadou Haribi yu Damrawi yu ci tariqa bi Seexu Tijaan doon ko joxe wala Mawlana Seydi Hadji Omar doon ko joxe ci tariqa bii Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho daf ko doon joxe moo tax askaaru tariqa Tijaan lépp lu ci Seexu Tijaan doon joxe Alaaji Mandoor doon ko ci joxe Mawlana Alaaji Babou Sakho daf koy joxe te ñun xam nañ ci dara ay afkaar li nga xam ne mooy dimbalin jaam ba nga xàgg ci sa borom lépp balaa muy wàcc jox na ko njaboot gi jox na ko taalibe yi ñu di ko siifar ba yàlla Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho ñi fi bàyyi gannaawam yàlla wutuwuñ ko fenn demuñ ci kenn di wuti lenn amul lu wér laay wax yar na leen xamal na leen lijaasaal leen kenn ku ne mu teg la ci yoon. ñaata mu xadam avant muy dëddu àdduna. waaw loolu de takkuma ko waaye balaa muy wàcc daal am na ñu bëri lijaasaal na leen ci kër gi ñu bëri xam naa ñoo xam ne lijaasaal na leen ñaata la nag xaw ma ko waaye ñu bëri daal xam naa ne lijaasaal na leen ndax man mii kenn laa ci ñi nga xam ne xalifaam Alaaji Aliou moo ma jox lijaasa doomam rakkam Alaaji Aliou Alaaji Abdourahmane lijaasaal ma di joxe tariqa bi bu fii ma toog xam ne ñu may jox tariqatu tijaaniya ñu di ko wirdu sabaan wa masaan te nag kenn laa ci ñooñu kon li may wax xam naa ci firnde te xam naa ko waaw
te man bi may jox li jël li jaar moo ne moom ci boppam góor gi moo ma ko wax de mu ne ma demal ci gune yi ñu jox li jaar te boobu dundut waaw moo ma ko wax man moo ne ma demal ci gune yi ñu jox li jaar te boobu dundut de ndax booba bi muy wàcc man joxagul ma li jaar ma jékki jëmmi jamono ay nit ñëw di ma ñaan wér ku ma ko ci ñaan ma ne ko sañu ma ko joxe ndax amaguma li jaasa mu am amaat ma jékki ma ne ma en tant que ndongo ndax jàpp naa ci taalibe mi la te foog naa ne ci muridu saadi xam yi ci laa bokk ma ne ko sëriñ bi sama néeg man de maa jékki woon man kes sama néeg ma ne ko sëriñ bi nit ñaa ngi maa ñaan li jaas ñaan wér de man de joxo boobu woon li jaas bu fekkee ne xeeyoo naa ko yaa xam su ma ko xeeyoowut yaa xam ñu ngi may ñaan wér de te dama guddi mu ne ma demal gune yi jox la ma dem wax ko Mawlana Seydi Hadji Aliou Sakho mu bind li jaasa jox ma Alaaji Abdu bind li jaasa jox ma kooku kenn loxoon de saa bu ñu wax moom moo doon wax ne képp koo xam ne maa la yar sama kanam sama gannaaw lépp loo xam ne damm na ci si wirde wi sama leer dama ko fekk foofu jàng te bu mu wàccee ba léegi képp koo xam ne Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho wala yar saa boo wàccee du yónni kenn moom mooy wax ak yow directement wallaahi laa fi mooy wax ak yow directement kooku mooy Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho waliyu kabir la kon bu samaan loxoon wallaahi laa fi borom jamaano loxoon ndax dafa am jëmmi bis man lu may wax fay leer du ma wax lu ma xamut weesu naa ko dafa yónni kenn ci njaboot gi na ko demal dëkk sàngam ca diw nga ne ko bàyyi nee na nangam ak nangam mu dem bi mu demee na ko bàyyi nee na nangam wax la mu ko yónni kooko jàllar bu ko xaw a yéeme na ko ndax moom mu ne ko Baaw Sakho moom lu mu foog moom mëntu xalif caaxu xalif ñu ñun gune ga dëkku ma ndaw bi mu ñëwee sukk ci ron sëñ bi wax ko sëñ bi na ko moom moo dof ku xalif jamono looy defee benn dëkk te li may wax nii ko sëñ bi doon wax mu ngi may dégg sëñ bi na ko moo dof ku xalif jamono looy defee benn dëkk wallaahi laa fi arif la moom bu xam boromam xam na piit ya fa moom kum ci yar sa xol dana xam nekk xaas Abubakaru xanni yoon seetal mi ne mbër mi daan iblis ci lu wér daan bakkan itam mu ne nar kan la mooy Abubakaru daan na àdduna ci lu wér foog bakkan ne cas sooga dóor ci suuf bànneex mu demir daan rajim Abubakaru awliyaa u xam nañu ko ëllu diine xam nañu ko martabaam bi yim nañu ko maa sopp Abubakaru layla macha allah mbokki Cheikh internet yi comme ni leen ko waxee woon rek yegsi nañ si yëkkati jotaay bi wax dëgg fa yàlla du doy lu neex du doy bu ñu sañoon dinañu nekk ak yéen ba bu nekkul sax ba set du doy mais incha allahu rabbi ni ñu leen ko waxee woon rek Seydina Ousmane kontaan lool si woy si bu ñu woy si alhamdulilah wax dëgg fa yàlla da jaajëfal parce que amaana yitte yi tamit mënoon a fekk ngay def yeneen mais daal nangul nga ñu suñu invitation alhamdulilah di la jaajëfal alhamdulilah di la wax rek nga tàggatoo mbokki taalibe yi waaw tàggatoo gi de mooy sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a ma may occasion bii muy Serigne Modou Cissé ak Serigne Cheikh Tidiane maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lii di Soppey Farokh TV yal na yàlla yëkkati ko ba àdduna bi yëpp janoog moom ci barkeb sama Serigne Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho xanaa di dénk sama bopp di dénk mbokki taalibe yi nañu góorgóorlu xaat ànd takkatoo nekk benn dimbale njabootu Mawlana Seydi Hadji Baaw Sakho ci li nga xam ne ndonn li leen góor gi bàyyee muy jàng ak jàngale ak yar doomi jullit ñi lislaam ak sopp Seydi Hadji ma ndaw sopp Seexu Tijaan sopp Rasulullaay bëgg yàlla bëgg alquran
bëgg jaamu yàlla bëgg sunna jël suñ tànk yi teg ko ci siriatu Muhammad loolu la ñu Mawlana Seydi Hadji Baba Sakho nampal maa ngi ciy ñaax sama bopp di ci ñaax kuy taalibeem kooku daanul xëtt sëriya tànkam bii ci sunna la ko tegoon waxtu juróomi moo ko doon jiite jullik jumaa daanut fa wuutee daanut ko tëju doo ko soxla ñëw doo ko gis xadratul jumaa moo fa daan jiitu moo koy lal moo koy tëj wasifa moo fay jiitu moo koy lal moo koy tëj kon ñun taalibe bi njaboot gi fu mu tegoon tànkam nañ fa teg suñ tànk lam saxoon nañ ci sax lam doon def nañ ko def nam bëgg woon Mawlana Seydi El Hadji Omar nañ ko bëggee Mawlana Seydi Hadji Baba Sakho bëggee ko njabootam bëggante ngëbante doole wante ak wóolu wante ak sutural lante ak bëgg mboolem jullit ñi ndax lii rek la ñu bàyyee ñun salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaye Seydina si yow it ñu bàyyi la rek nga bëgg sama tàggatoo moom ci xasida bi lay tàggatoo. alhamdulillahi ñuy sant rabbil alamin ci àdduna yaa ka doy waar samsul islam summa salaatu wa taslimun jëm ci Mustafa daarul xurur mato def waay samsul islam ci àdduna yaa dëkk nit jaroo def xarit ku dib jullit war na lay daw samsul islam Alaaji Baba Sakho ba muy tàggoo da dem Kaolack mu ngay dinke nan dogal bu ñëw na ngeen doyloo samsul islam laajal ma médecin ba mu seetee sa dix lan la gis booba machine mënta xam le samsul islam médecin ba nan rijal bi ma tiim tey mbiram doy na waar dem leen Dakar ta ngeen gaawe samsul islam laajal principal ba ñu yeggee Dakar la na fa xew médecin bi naan wax ni ko doon samsul islam te ngeen jëlaat seex bi dem seeti la daan tig ba xam xool nañ jëmam gisuñ feebar samsul islam foofa ca hôpital ba dañu màggal mbiram sayxuna bàyyi Basir moo ko tertoo samsul islam bàyyi Abibu Ndaw ma ca daaru feeñu nañ ko ko Seydil Wujud moom la ànd ak samsul islam ndekete yow booba Sadiq ba médecin du ko xam Nuurul Maarifati moo ma samsul islam fii saari sirija lay tàggoo di xaar fukk ak ñaar booba la lim doy na juñi sax samsul islam fii laylatil xames lay tàggoo di xam le rahmaan bàyyi taxaamu ngay waajal samsul islam sëriñ baa ngi naan yéen njaboot gi na ngeen ngëb ci yàlla ak yónneen bu leen xaajaloo ngëb leen ci asakaar yi doyloo samsul islam njaboot gi yéen na ngeen sant yàlla gis mu bii da dem baatin ba sax mu ci seen biir samsul islam loolu lay tàggatoo rek di ñaan yàlla tabarakallah sit bi yàlla yëkkati ko dem ba mu nekk télé bu mag ci àdduna bi ñu koy gis fa nekk tabarakallah xanaa di wax soppee rek ak xarit fu waay mën a ne di ñu safoo di ñu béggee ñu ngi lay wax daal suñu site ngi suñu télé ngi képp koo xam ne daal abonné nga ci da nga mel ni ci ñun nga am rek abonné ci ñun tabarakallah ñu koy béggee bu baax ñu koy ñaanal mu am jàmm moom sëriñ jàmm waaye macha allah sëriñ Diallo tabarakallah ka di fen yàlla dañ koo dëgëral moom suñu kilifa la waaye suñu xarit la suñu conseil la tabarakallah dañ koy ñaanal mu yàgg te wér rek te am jàmm ak Sidina Muhammad jërëjëf. jaajëf sëñ Nazir Ndaw kontaan nañ xol yi tooy na yéen mbokki site internet yi comme ni leen fàttaliwaat rek toujours yéen a ngi seen site bi di Sope Farokh TV ñu digge woon ak yéen tey jaar-jaaru mag ñi yemb ak bésu altine tey nekk ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci weeru novembre di leen jox di daje rek incha allahu rabbi ba beneen jotaay bu soobee yàlla jërë ngeen jëf.